ci diggante 8e siècle ak 9e siècle gannaaw ñooñu di Tekruuri yi séeréer yaa ngi fa woon soninke yaa ngi fa woon wolof yaa ngi fa woon tamit ak ñooñu di pël yi ak naaru gànnaar yi. suñu histoire dañ koy tàmbali 5e siècle ci benn réew bi nga xam ni moo féete woon sow jant empire boobu ñuy woowee Wagadu. ñi fa dëkkoon ñu ngi leen daan woowee Tekruuri loolu mooy dox ci kàddu ba joxe baatub tukulóor wala tukulóor nga xam ni noonu la ñuy woowee ñi dëkk Fuuta Tooro tey. li ñuy wax ni baatu tukulóor mi ngi jógee ci français tukulóor wala anglais tukulóor teguwul fu bëri ci histoire ndaxte ay voyageurs arabes yu bëri bind nañ ko ci seeni livre. xamuñu exactement kañ lañ créé réew moom di Tekruur waaye xam nañ ni jawago yi ñoo ko sanc ñooñee di jawago yi ñu ngi jóge penku fi ñuy woowee Égypte. Yoro Boli Jaw nee na jawago yi bi ñuy jóge Égypte fekk na ab buur bi ñuy woowee Patalamine moo fa dugg dàq leen. Patalamine moomu nag moom mooy Ptolémée Ier. géwali wolof yi ak gawlo pël yi wax nañ ni ñooñee di jawago yi ñoo fi duggal xam-xamu weñ ci dëkk bu ñu woowee tey Sénégal. kon daal xam-xamu weñ kenn amu ko woon balaa jawago yi di agsi fii ci Afrique sowu jant. Yoro Boli Jaw waxaat na ni loolu di xeej jaasi ak paaka weñ jawago yi ñoo ko fi dugal. li nga xam ne nag moom la Tekruuri yooyu daan gën a dundee moo nekkoon dugubu tiiñ nga xam ni mooy sorgho. ay xërëm yu bari lañ daan jaamu bi ci gënoon a am solo moo tuddoon Dekekiir. li at yi di gën a jàll wala sax li siècle yi di gën a jàll naataange bi nga xam ni maanaam prospérité bi nga xam ni moo amoon ci réew moomu day tax ba yeneen xeet yu bari dañuy ñëw dëkk foofu di Tekruur. ci diggante 8e siècle ak 9e siècle gannaaw ñooñu di Tekruuri yi séeréer yaa ngi fa woon soninke yaa ngi fa woon wolof yaa ngi fa woon tamit ak ñooñu di pël yi ak naaru gànnaar yi. waaye Tekruuri yi mënoon nañ leen xàmmee ndaxte ñi ngi santoon kan dem aaw an sàll taala li loo taal gise wala maal ak yeneen ak yeneen. li at yi di gën a jàll pël yi dañuy gën a installé wu ci zone boobu dem sax ba dépassé ñooñu di Tekruuri yi gën a bëri Tekruuri yi. noonu nag la ñuy def dem ba sos benn caste maanaam benn waaso tuddee ko caste des Fulbe maanaam waaso wu sàmmkat yi ndaxte jamono jooju pël yëpp ay sàmmkat lañu woon. léegi li ñuy gën a jëm kanam loolu nag day tax ba làkk bi ñu fay gën a làkk moo di làkku pulaar. làkku pulaar day dem ba nekk langue officielle u Tekruur. loolu nag mooy jur baatub xal pulaar ndaxte ñëpp duñu ay pël waaye ñëpp dañuy làkk pulaar. baatu xal pulaar bi mi ngi tekki waxal pulaar. Tekruur nag dëkk bu naat la woon mbay mi ak càmm ci bokk na ci li nga xam ni moo daan doxal réew mi. boo demaan ci baylo bi dafay tëgg ay weñ ngir di ci defar ay ngànnaay waaye tamit di ci defar ay cin yi nga xam ni moom lañ daan toggee. kër yi nga xam ni bois lañ ko daan defaree maanaam matt lañ ko daan defaree làbbo bi moo ko daan defar ak tamit lépp li nga xam ni war nañ kaa mën a defaree matt. jamono jooju maabo bi li nekkoon yitteem moo di defar ay tissus yi nga xam ni moom la waa dëkk bi daan sol. cubalo bi nag moom moo daan jéggiloo nit ñi ci dex bi. ceddo yi nag ñoom ñoo yoroon kaaraangewu royaume bi maanaam kaaraangewu réew mi. ci penc yi awlube yi maanaam géwël yi ñi ngi daan wax baax-baaxu rimbe yi. ñooñu di wambaabe yi ñoom ñoo daan tëgg ay xalam ngir topp wax yooyu nga xam ni moom la awlube yi daan wax. waaye nag ni dëkk bi naatee noonu la dëkk bi vulnérable ndaxte saraxole yi nga xam ni ñoo nekkoon empire du Ghana maanaam Wagadu dañuy dugg biir Tekruur noot ko. loolu sax mooy tax naar yi maanaam arab yi commencé dugg foofu di Ghana waaye tamit dugg foofu di Tekruur
loolu nag dafay jur benn commerce bi nga xam ni day dox ci diggante nit yu ñuul yi ak naar yi te commerce bi ni mu daan doxee moo di nit yu ñuul yi dañ daan jaay or ak i jaam naar yi ñoom dañ daan jaay ay bijoux ay tissus ay tàndarma ay blé ak xorom bi nga xam ni moom lañ daan jëfandikoo ngir yokk cafin ci togg yi waaye tamit ngir bañ ndawal li nëpp. ci atum 1030 kooku di Warja bi ab saraxole bu dëkkoon fi ñuy woowee Jara nekkoon ci biir empire du Ghana dafay daaneel ñi sant Cissé nga xam ne ñu daan falu foofu di empire du Ghana. gannaaw loolu ci lay tuub naaru gànnaar yi jàppale ko mu dugg biir Tekruur tuubloo tukulóor yi. ci atum 1054 ñooñu di almoravide yi nga xam ne ay naaru gànnaar lañu dañuy yokk seen attaque ci biir empire du Ghana ba xaw a daaneel royaume bi. après ci la ñuy jubal Espagne dem pour daaneel musulman yi nga xam ni ñoo fa nekkoon te dina am ay xalpulaar yu bari yi nga xam ni daan leen jàppale ci xare yooyu noonu. waaye biñ ci tegee ay at Ghana dafay libéré wu ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy naar yi jéemaat dugg biir Tekruur pour noot Tekruur waaye dañ leen di dàq ci réewub Tekruur. li at yi di jàll ñooñu di mën a magaay nga xam ni comme sànq ni ma leen ko waxee ñoom ci ab réew bu tudd Jara nekkoon ci biir empire du Ghana foofu lañ jógee dañuy takk ay soxnaas xalpulaar ba pare dañuy dem ba intégrer culture xalpulaar. ci jamonoy 1300 nag ñooñ di tondiyon yi dañuy daaneel mën a magaay yi. tondiyon yooyu nag ay séeréer lañu yu jaxasoo ak ay jaawago. li ñu xam ci tondiyon yi bariwul waaye lu ñu leer ba leer mooy dinañ mujjee tuub surtout ak pression bi nga xam ne moom la leen kilifa diine yi daan teg. ñoom dinañ toog ci nguurub Tekruur benn siècle. ci diggante 1400 ak 1450 ñetti famille ñooy tegalante foofu di Tekruur. ñi ciy jiitu mooy Lam Termes yi nga xam ni njaxasu pëlu Termes la ak Saraxole waaye tamit ak Mandeng. ñi ciy topp mooy Lam Taaga yi nga xam ni ay xalpulaar lañ yi nga xam ne dañoo jaxasoo ak naaru gànnaar yi. gannaaw Lam Taaga yi kooku di Elibana Sall mooy ñëw ak Lam Tooro yi nga xam ni moom sax ci Lam Taaga yi la bokkoon. bi nga xamee ni nag naaru gànnaar yi dugg nañ foofu biir Tekruur ci la Elibana di daw dem fi nga xam ni moo di Saalum. bi loolu amee naaru gànnaar yooyu ñu gën leen xam ci Lemtuuna nga xam ne ci San Xaajay lañ bokk dañuy noot waa Tekruur ba pare di def njënd ak njaayub jaam. bi situation bi demee ba metti nag ñooñu di Lam Tooro yi dañuy dem Jolof wuti ndimbal ci kooku di Cukkuli Njiglaam Sare Njaay nga xam ne moo nekkoon buur ba Jolof. loolu day tax ba buur ba Jolof dafay dajale ay soldaar ak i gabar dugg biir Tekruur dàq Lemtuuna yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. bi loolu amee nag ki nga xam ne dafa ñëw ngir dog bu mu jaam bi moom tamit dafay noot waa Tekruur rax ci dolli xaaj Tekruur ñetti diwaan ci diwaan bu nekk mu teg fa ay farba maanaam ay général ak i gouverneur. waaye tamit dafay delloo Lam Tooro yi cër bi nga xam ni amoon nañ ko ci réew mi. waaye ci njëlbeenu 16e siècle kooku di Kuli Tengala nga xam dafa bëgg a àggali li Tengala ba commencé woon maanaam dajale pël yépp ci benn réew dafay daaneel jalonke yi nga xam ne ñoo daan falu foofu di jalonke dugg. ci lay topp dexub Sénégal bi ànd ak i soldaar yi pël waaye tamit ak soldaar yi soose. bi loolu amee nag mu dugg Bajar dugg Gaabu jaar ci dëkku séeréer yi jaar tamit Wulli Ñaani ak Jolof. demoon na ba mel ni kenn mënatul woon téye kooku nga xam ni mooy sos dynastie bi tudd Deniyanke. ci lay dugg biir Tekruur daaneel farba yi nga xam ni moom la fa buur ba Jolof tegoon. li at yi di gën a jàll nag nga xam ni Deniyanke yi toog nañ ci nguuru foofu di Fuuta Tooro nga xam ne noonu la ko Kuli Tengala di tudde. Tooro yi dañuy sonal lool ñooñu di Deniyanke yi ndaxte xam nga ni Deniyanke yi ñoom diine ceddo lañu yor ci benn réew bi nga xam ni ñi ci ëpp ay musulman lañu.
loolu mooy tax ba première révolution des Torodo am Daouda Malick Sy wala sax Malick Sy Daouda moom mooy jiite révolution boobu ci atum 1690. bi nga xamee ne nag Deniyanke yi gagné nañ xare bi ci la Daouda Malick Sy daw sanc ab réew tuddee ko Bundu te pourtant zone boobu ñi santoon Bathily daan falu foofu di Gajaga tegoon nañ ci bët lool waaye tamit waa Gaabu tegoon nañ ci bët tamit. waaye nag bu ñu delloo Fuuta Tooro départu kooku di Malick Sy Daouda ak yeneen marabu yu bëri taxul ba Torodo yi bàyyi seen loxo au contraire dañu continuer di teg pression bu metti ñooñ di Deniyanke yi. loolu sax mooy tax nguurub Deniyanke bi dafay allié wu ak jolof-jolof yi rax ci dolli seeni doom dañuy sëyante seen biir. loolu bokk na ci li tax ngay gis ay njaay yu bëri ci Haalpulaar yi te tamit nga leen di gis ci Deniyanke yi. li koy firndeel moo di ci limu buur yi nga xam ni ñoo nekkoon Deniyanke ñeent kase ñoo ci sant Ba li si des yëpp njaay la ñuy sant te loolu day tax ba jolof commencé rax ay pël ba pare Fuuta commencé rax wolof. li nga xam ne nag mooy différence ci diggante Haalpulaar yi ak yeneen pël yi mooy métissage bi nga xam ni moo amoon foofu di Fuuta Tooro waaye nag tey jii li ñu mën a jàpp mooy Haalpulaar yi ay pël lañu ndaxte pël yi dem nañ ba imposer fa seen culture ba beneen pël bu jóge feneen gënu leen nekk pël waaye nag Haalpulaar bu nekk war naa jàpp ni am na ay maamu séeréer wolof saraxole ak naaru gànnaar.